Sénégalais sunu gaal nan leen joxe manko Sénégalais sunu gaal nan leen joxe manko nan leen joxe manko Salam salam la famille maa ngi nuyu ñëpp cat ba cat ku lim juum jël nuyoo bi teg ko ci loxooy Reine Mère mu wasaare ko ci panel bi yëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp gis ngeen ne fan yi ak tuuti jagadi yi nga xam ne ci lañu nekkoon sant yàlla bu baax nag docteur Thiam maa ngi faj maa ngi lay nuyu bu baax a baax kon maa ngi nuyu ñëpp jamono yi dafa am ci liggéey bu ñu nekkoon bu jëm ci wàllu Dakar Matin ci liggéey boobu dañ ciy delluwaat parce que dafa am solo parce que dafa am yoo xam ne ni nga ko ciy liggéey te tamit dara fi dañ koy màcc comme nu ko wala fi di waxee dara amu fi comme actualité ñu ne woon bon on va observer la preuve homme politique yi ñi ngi jaabal di def seeni tournée yu mel noonu bon ñun ñoo war a xëppi suñu bët di xool di seetaan di bàyyi ku nekk def li la démocratie ak texte yi ak loi bi may ndax nag bu ñuy xool lu baree bari wax naa ko waxati ko ba tax bu dam mbir xewee sax gaa yi dañuy daw di jëlee la ma daan wax di ko tegaat te tamit la ma leen waxoon rek bu asamaan di laalanteeg suuf ilaa yow mi diini am na ñoo xam ne sama kàddu duma ko yëg ko di tontu ci dara non parce que xanaa ñoom mais man de dama leen jàppewul nawle donc nit da ngay xam sa tolluwaay parce que boo demee ci réew bu màcc cerveau yëpp ak ñëpp bu ñuy bëgg am buzz ak wax faaw ñu tudd sa tur ñaari nit soit ñu tudd Sonko wala Pape Alé pour wut buzz sant yàlla ci yow la sant yàlla ci yow bu baax a baax ñaan yàlla mu yokk soo leen seetaane sax ku defar vidéo tuddoo sax da ngay bind sama tur wala nga def sama photo pour nit ñi mën a daw clique ci doo sant yàlla boo tolloo foofu ci réew ngay sant yàlla bu baax a baax xam ne lépp moo koy dogal ci coobareem kon foofu la ñu toll ñun ci réew mi nit day wax waxtu ak lu teg mu dagg 30 secondes yu mu tudd turu Pape Alé dugal ko mais xam naa loolu yëpp bu nekkee mi ngi taxay nit di dund am ay vues bon sant yàlla quoi ok tey
dama ñëw ngir indi tontu réew mi nag dañ lay saaga wax lu ne ñaata bat moom rek xam na tax ma koy tontu parce que am na lu ma xawoon a tekk ci réew mi yàq ko yaxeet ba tax soo xoolee sax ndax tur boobu dafa fort commissaire dafa fort boo ko doonee tur boobu yàq ko ba amul kenn ku la nawloo ca fa nga liggéeyee wala amul kenn ku xam sa histoire ku la jël référence wara modèle war ngaa xoolaat sa bopp mooy kooku ñuy wooyee commissaire Cheikhna Keita voilà dama bëgg balaa maa wax ma tegal leen ay kàddoom ñu baree bari mais dafa am policier yoo xam ne amul benn corps bu segment wala institution bu nekk ci réewum Sénégal bu mu amul nit ñu baax ñu may informer ñoom la gën a naqadi man gisuma ko woon de mais ñoom da leen naqadi ñu wax ma kar ma ne woon dinaa ko tontu wax sénégalais yi kii di wër plateau télé yëpp mel ni ko am jaare verbal di wër site internet bi mel ni ko am jaare verbal xaw ma lu xew mercenaire di wër di ratatatatat di wax rek mën naa génn tey jii seen TV minuit waa DTV woo ko minuit 10 mu dem fa toog bu génnee foofu jubali Sud FM bu génnee foofu dem ci benn site internet y a un problème quoi dama leen frénésie de communication boobu am na lu làqu ci ginnaaw xaayaan ku dégg séeréer pourquoi il se comporte de la sorte posez-vous cette question xool leen télé yi ak site internet yi ngeen xool ñaata yoon la ci génn en une semaine jaare verbal la u jaare verbal fuli tey nag dinaa leen wax Cheikhna Keita man du ma gonee ci milieu presse bi de boo yooyu ngay toog ak ci kii ñoom ngay toog duñ xam sa histoire man léegi ma boucler 22 ans de carrière au niveau de la presse Sud FM laa tàmbale kon yu bari dañ ko fekkee yu bari dañu fi fekk te ñi nga bokkal ak police bi yëpp ñu ngi fii toog jéppi la ba dee nag parce que peut-être tu es l'unique commissaire buy comporter de la sorte lan la commissaire Keita wax bu mu ñëwee nag ma bennal dama bëgg ñu àndandoo déglu ngeen xool te damay préciser tout de suite ku mës a génneel leen ma benn vidéo bu ma ko tuddee ma bëgg aussi nit ñi ñuy waxante dëgg rek te yàlla tax ngeen génneel ma benn vidéo bu ma ko tuddee ma ngay mën a xeexam ak Ousmane Sonko moo xam man sama yoon newul ci loolu te ilaa yow mi diina du dégg ma tontu ko ci mën a combat ak Ousmane Sonko ma ngay mën a combat pour procès Adji Sarr affaire am la c'est son droit le plus absolu ma nangul ko am na ci droit bu ko neexee mu toog takk rajo woo ñu koy jàngale muy saaga Ousmane Sonko moo xam parce que foofu la toll moom moo xam c'est pas mon problème man Pabal doo gis muy dugg ci détail yooyu parce que nee naa leen fii Sonko mën na tontul boppam ay nitam mën nañ ko tontul ay militant mën nañ ko tontul voilà loolu ñii xëy dama bëgg ngeen dugal loolu seen bopp wala da ngeen foog ne fi mu nekk nii pour jot ci Sonko il faut ngeen éliminer Pape Alé
pour jot ci Sonko foog ngeen éliminer Pape Alé loolu ngeen jàpp mbiru yàlla la loolu sama yónne wu ci Sonko mooy def politique choisir def politique am assumer ko te mën naa tontu boppam mën na giita ngaas mën na xeex kon ngalawaay seppi leen ba ci teg fële du tee man li ma bëgg a wax ci réew mi du tee sama gis-gis ma wax ko bu la neexee nga ànd ci bu la neexee nga bañ cee ànd c'est votre droit le plus absolu mais li yoon bàyyil nit ki mu wax li mu xalaat parce que yow ni nga téye sa làmmiñ na yow d'accord ak sama xalaat ni d'accord sama xalaat ma nangul la ko nangul keneen am beneen xalaat bu wuteeg yow boo nekkee nit nag laa wax sama réew mi nag nit ak nite moo fi jafe damay déglu moom ci boppam moo wax de. Pourquoi? Parce que bi ñu demee ba presse bi commencé fippu mais dañ leen attaqué léegi vous êtes l'ennemi de notre système ci la leen ko def ci ay fen dong alors que ñoom ñu ngi am seen ay nit ci biir presse bi duñu saaga Pape Alé te Pape Alé day fen bés bu nekk. Pape Alé moom solo ngeen ko trop xam naa. ah mais Pape Alé c'est le monstre. gis naa démb ak tey ni ko gars yi di attaqué. mais c'est le monstre. parce que li mu wax ni le général Moussa Fall je crois loolu la wax. mu am na benn immeuble de je sais pas 6 milliards xawma donc. mais loolu riposte bi ñu xamee vérité bi ba pare presse bi moo war a taxaw ni nga sans waay bàyyi li ngay def. mais waxee ko ci presse bi ci page Facebook. mais daf ko wax dans l'espace public xam nga page am day dugg ci espace public bi lii may wax dama koy wax ak yow waxuma ko parce que fii la mais dama koy wax parce que dafay tomber ci penc mi. moom dafa wax ni général Moussa Fall ci jungat ci wax mu clair mu ngi tabax benn immeuble bu 6 milliards. te fekk na immeuble boobu ndem si yàlla Moussa Fall expert moom immeuble boobu moo nekk ci gannaaw projet boobu. mais buñ ko xamee tey nit ñi dañ ko wax ni que arrête mais fii nit day fen ba ñu gis ko bëgg a bàyyi ko di xaar ko indi procès fen mais il faut qu'on arrête ça il faut que ces gens-là on les arrête réew nit ñu baax la. très bien yéen a dégg ci njëkk autant le journaliste autant moom kenn mënut a génn audio bu ma waxee ne général Moussa Fall day tabax dafa am immeuble 6 milliards am kenn audio. in fiiroo rek nga ne duma dëmm ku moom xar mi nga bàyyi buum bi Moussa Fall boobu muy wax noonu turandoo général Moussa Fall la c'est une histoire de famille du ma ci dugg famille bi mi may dégg am na ñu ma ci waxtaan ak ba ca Descos ba ca lu baree bari moom nee na dañu tomber dans l'espace public cay fen tey dinaa leen wax lan la def ci wàllu drogue xam nga dañuy fàtt xam nga Sénégal dafa neex i sax man commissaire Keita dañ ko radier dañ ko dàq police radier lu tax sénégalais yi di poser wu la question lu tax ñu radier ko naa leen benn lépp tey jeune journaliste yi parce que mënuñu ko xam peut-être te radiation dafa am enquête police bu leer nañ police des polices enquête ba ne nii radier ko du tëb rek mer radier déedéet dañoo enquête ba radier ko d'abord fen na parce que ponk lu fen mënut a génne moom audio bu muy wax loolu général yu mën a tabax kii rek ñu daw te au moment on porte dañ ci del sele mais nee na je suis un monstre oui froid pour défendre le peuple sénégalais pour défendre le Sénégal moom du valeur bu yox valeur moom du valeur c'est un corrompu un dealer de drogue rapport yee ko wax moom du valeur
maanaam tey ji buñ toogoon ñu ne dañoo war a jël référence ci ñi mës a nekk commissaire ak yooyu moom waru cee bokk, dañ ko war a génne sànni ca sën ba, bokku ci, du référence du modèle. xam nga man nee naa leen leen neex nañu wax, bu la neexee ñoo ne journalisme du ma journaliste maa tey mu am problème. politicien encagoulé dindi leen encagoulé ngeen wax politicien maa tey. léegi policier boo wax na ngeen na baal du ma yegg ci commissaire si Cheikhna Keita xam nga lan la lay wax mu ne c'est quelqu'un qui a déshonoré la police en se transformant en vulgaire ripou trafiquant de drogue bu parano nag en ce moment nii nag clé bi sax gis nga loolu dafa am yaay jël rapport yeeg lépp na ma pabaale xaw ma kande waa kii gënu la ba man di la traité monstre menteur dama lay défier génneel fi mu nekk nii benn audio bu ma ne général Moussa Fall ni nga koy waxee noonu xaw ma lan même journaliste yi je comprends man tu sais man les confrères grawul amul problème bul faale laa ci loolu ay policiers ñoo choqué wu xam sa démb nekk ak yow liggéey ak yow bu baax xam la nag bu baax a baax parce que fait yi ma lay jox ci kanam tuuti di nga xam ne ay date laa lay jox ak ay heure message di bombardé ñu ne ma Pablo Escobar bi dafa tiit Pablo Escobar Cheikhouna Pablo Escobar tak ripp ci drogue nga xam ne dafa gàkkal deru police doublement te dinaa leen ko won ci kan lu tax dafa nekk ci biir police di jaay drogue génn jiiñ police ne vaste réseau de trafic de drogue moo fa nekk pour jéem a seetal boppam heure bii Sénégal la neex rek dafa war a raser les murs mais Sénégal rapidement ñu recycler la teg la xam nga nag comme télé yi dafa bëri site dafa bëri dañuy woote ñu ko toog di ratatat di wax rek dama fekkee Cheikhouna au passage mooy nuyu sa doom yooyu nekk takkay faa invité naa leen samedi mag plusieurs fois am naa kenn koo xam ne am naa ci relation yu nice ak moom invité naa leen si je me trompe pas touche originale des jeunes que j'adore la Padoua nee nañ ay Sonko yi ñoom mën nañ régler seen problème de ñu ngi ñëw man tamit damay régler xam nga lu tax ma tontu la li nga nekk li nga xawoon a nekk et puis muy dem sénégalais yi duñu xam kii di wax kan la est-ce que war naa wax est-ce que bu dëkk nekkoon ci dëkk bu normal war naa wax parce que un homme radié pour trafic de drogue te yow nga den jiite lu gën a rëy OCRTIS mooy kuréel bi nga xam ne ñun suñu état suñu république moo ko samp pour xeex li nga xam ne mooy drogue ñu dénk la ko yow nga nekk ci bopp ba di trafiquer drogue di ko jël nu ko naa la wax ay détails yu leer xamaa kooku réew mu toj la kooku ñu jàpp la ci commission d'enquête radié la police radié la nga am fit toog di bëgg ne yow da nga mën a incarner lu toll ci tarfatul te ay nit ci valeur nañ waxante dëgg quand même nañ waxante dëgg waaye nañ bàyyi naaféq gi nañu bàyyi aussi di gëmm di romb ngalawaay booy xeex Sonko sa affaire la mën ngaa tudd Sonko ba fajar duma la mës a tontu parce que du sama problème d'ailleurs man ay noppi faris laa yor yàlla mi ma tiim
ak sama njaboot gii ma yor yàlla mi ma tiim yow seetaanuma la say mbokku policier ñoo gis mbir mi woo ma téléphone yónnee ma ko may xool ñu ne ma mais kii moom moo sañoo mu ne ma kii il en fait trop man du ma déglu du ma xool xam wax naa leen maa ngi tooñ di wax ne focus maa ko moom damay focus te instant yi sax yàlla dafa def aw ma woon jot yàlla mi mu tim xam na ko man nekk ci ay mbir yu bari aw ma woon jot du ma amee jot sax du ma xool du ma cliquer ci ay vidéo di xool ak yooyu non man damay def li ma war a def focus avance su ma paree fi pare naa moo tax ñiy wax ak ñiy kii dañ ma ma ne d'accord kookoy kan billahi wallahi wataalaahi laa la wax damay wax ne kookoy kan ñu ne lii la wax ma ne d'accord dem leen ngeen ne ko pawaale nee na moo tay boo ko boo leen ko xamee parce que réew mi ci noonu nga fi mën a amee jàmm ndax li ma sama benn grand ne wax dina la sosal inventel la duudal la boo nekkee koo xam ne nag amoo carapace amoo zen attitude xëy daw làqatu ji di nga dégg bu ne dana la sosal inventel la wéy moom lii moo dem fii moo def lii moo def laa d'accord maa tey kii lay di la kii lay waxal kii la maa tey te ki lay wax loolu wala ñuy wax loolu la ñuy def sip nga koo def yow sip nga koo def mais ci réew mi nag den ci wax Cheikhna Keita mooy menteur mooy fenkat ne damay fen mooy fenkat parce que gis naa ko mu toog benn jour lire naa benn article presse muy wax ne way journaliste yi xamuñu nu mu demee ci affaire drogue bi moo tax ñuy wax rek le radier de la police parce que un vulgaire trafiquant loolu moo am te réew mi balaa maa ñëw ci moom benn lim def réew mi dama leen di wax ñaari mbir fàtte xaju fi soriwul barki Dembo Njaay lañ dem ci élection législative destan on a un merveilleux peuple ñu dem ci élection législative n'est-ce pas fekkee nañ ko lu ne ñu def ko ci élection yooyu pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal li ñu am ci crise préélectorale accusation contre direction générale des élections ministère de l'intérieur conseil constitutionnel du ma dellu si waat si yooyu yëpp xew fi loolu yëpp xew fi laa wax le peuple sénégalais na pat ngeen takk rajo di saaga di wax lu ñaaw de créer sénégalais yi na pat di leen xool du dëgg am na wala amul yàggul lii du fi amee lii way ñi war ñu am sénégalais yi takk rajo di leen pet pat ngeen takk rajo rek di wax am na wala amul ngeen nekk ci li ngeen nekk ñun ñu gëmoon démocratie nekk ci lu ñu nekk di yee an wi di wax ak ñoom ngeen takk seen rajo di wax ñun ñu gëm lu ñu gëm nekk ci lu ñu nekk ci fulla ci fayda na la bi ay séquence la ñu ne pat ngeen di wax rek lan mooy résultat élection législative yi dem leen xool assemblée nationale da ngeen di xam ne sénégalais yi kenn mënatu leen nax wax naa leen ko ci élection locale yi ba ñu jàppee Barthélémy Dias di ko saaga violent la insolent la ñoom ñëpp takk rajo yow Keita ci nga bokkoon quel est le résultat qui est le maire de Dakar du Barthélémy Dias c'est le choix du peuple sénégalais
le recueil ful, c'est le choix du peuple sénégalais. Raykatu nit la ngeen jàppat takk rajo Sonko lii Sonko la mu gagné Ziguinchor. C'est le peuple qui a décidé. ngeen dem ci législative takk rajo mi lu graw xol leen baax lu may leen graw ay remplaçant yu ma xamul man papa xawma leen am na yu bari xawma leen ci liste bi je te jure ñenn ñi rek laa xam ay Ahmed Abbas Fall Aba Mbaye ñooñu xam naa leen parce que bu yàgg ay remplaçant équipe B ñëw defal bagage équipe bu A kon xool leen seen stratégie ngeen xool est-ce que wax lu ñaaw sosal nit duudal nit am na efficacité yéen réfléchir leen ma jox leen sax conseil boobu faites le bilan saaga papay nit ki saaga yaayu nit ki fenal nit ki wax bu ñuy fen xam nga yéen da ngeen fen ba ku leen xool xam ne fenkat ngeen yow Cheikh naa kayit maa ko wax quel est le résultat changez leen stratégie au moins si vous êtes un peu intelligent lan mooy résultat législatif yi te li ñuy wax du fi am du am benn blocage budget bi day dem assemblée nationale ñu voté ko Sénégal doxam li ngeen wax du fi am yàgg naa la bàyyi leen di fen oui le pays sera bloqué le pays ne sera jamais bloqué kenn du ko fi def loolu ko fi def man maay taxaw on va pas bloquer le pays parce qu'on a le plaisir de bloquer le pays non du fi amee kenn du fi bloqué Sénégal réew bi day dox dem yoonam understand ñuy benn ñaareel bi ma lay wax fii balaa maa yegg si yow ay Moussa Fall ni duñ cible xam nga Moussa Fall lépp luñ ci wax yëpp benn instant lañ koy soxla bu dëkk bi nekk ci ay jafe-jafe xat-xat muy gendarme di police ñaanuñu ko yàlla ci réew mi di sénégalais yi bëgguñu loolu maturité bu leen peuple sénégalais bi di wan ne pat jël leen boobu ne pat ba bés ba nga def li nga war a def ci jaam ak salaam bés bi ñu da ngay jël blindé yi dugal ko ci biir urne da ngay dàq ñu ñëw voté da nga leen di door grenade lacrymogène kon is not target for me yàlla na ko yàlla may wér du sama awma haine contre lui awma benn problème ak moom non te du am parce que man ñooñu dama leen di teg parce que ñooñu damay ñaan yàlla sax ñu bañ a siiw parce que bu siiwee rek mooy réew mi ngi ci ngeen càngañ kon duñu tàggat pour ñun duñu tàggat pour man ok kon sénégalais yi patt la ñuy def di bàyyi ñëpp di wax ñu ne nii xam nga naa ko wax su ma doon def émission décryptage damay wax ne li ngeen di wax nii am na ñu ne patt seen kër ñooñu ko gën a xam foofu kon dañ dal rek man ngaa lekk wax lu ñaaw xool leen li ngeen di wax yëpp ngeen xool nag ban impact la am nite leen tuuti li Barthélémy Dias souffrir ci campagne locale am yi dafa tee sénégalais ne violent insolent arrogant il est maire ma ngay jël plaine bi di dem fu ko neex di lijjanti ay mbiram loolu ci mën dara Ousmane Sonko c'est un violeur c'est un rebelle il est maire de Ziguinchor sur 30 communes je crois il a renflé les 22 ou les 23 après législative yi on élimine la liste c'est pas grave on va campagne avec un mode de scrutin unique lu mu sam la majorité est à bout alors réfléchir leen un peu bon léegi nag ma ñëw interpeller la ci ay date ay jour nga wax le vrai visage déshonorer police un vulgaire repou trafiquant dama lay interpeller le 10 mars Keita 2013
notez leen le 10 mars 2013 18h30 ay nekk ci bopp OCRTIS dem nga def benn opération 42 Liberté 6 Montagne ci benn auberge bu benn Nigérien buñ surnommé woon Thalès xaw ma Thalès la mais ni ñu koy bindee TALES nga dem ci auberge ba benn Nigérien moo ko yoroon bu tudd Thalès 19 personnes ngeen fa fekk yow ak say élément si 19 yooyu ñeent nga ci defeere mu des ñaata 15 ñooñu fan lañ jaar ak yow ba élément OCRTIS yi choqué loxo ci poos wala fan lañ jaar ak yow le 10 mars 2013 18h30 daf nga opération 42 Liberté 6 Montagne ci benn auberge bu benn Nigérien bu doon Thalès 19 personnes ngeen fa interpellé 4 nga ci defeere 15 yi am na fu ñu jaar ak yow direct li waxal sénégalais yi lu xew trafiquant bi ci boppam mi ngi tuddoon Scott Dixon trafiquant bi ci boppam mi ngi tuddoon Scott Dixon Cheikhouna yaa ngi koy fàttali Scott Dixon ngeen fekk ci moom 1,800,000 ak lu toll ci 20 grammes de cocaïne ma bamtuwaat trafiquant bi mi ngi tudd Scott Dixon ngeen fekk ci moom 1,800,000 ak 20 grammes de cocaïne yi mu waroon a jaay nan nga defee deal boobu ak moom li njëkk a jaaxal élément OCRTIS yépp mooy xaalis bi nga fekk ci moom ak gramme cocaïne yi nga fekk ci moom normalement boo jàppee loolu da ngeen ni seetaan politique dañ ko war a mettre sous scellé defoo ko mettre ko sous scellé xaalis bee cocaïne defoo ko sous scellé élément OCRTIS yi jommi fan nga mujjee Scott Dixon trafiquant bi dafa mujjee transiger joxe 5 millions dafa mujjee transiger joxe 5 millions ñu defal ko benn procédure compte rendu boo xam ne day niroog ne consommateur la xam nga lu mu ko may mu tëdd kaso ñeenti weer donc génn te ñëpp seede na xam nga lan la un vendeur de drogue mu transiger 5 millions ñu defal ko benn procédure compte rendu ñu présenté ko comme un consommateur ñu dóor ko 4 mois benn ngolo Cheikhouna Keita yaa ngi fàttaliku scandale bi amoon ba ñuy lakk drogue bi en 2013 xam nga chaque année am na cérémonie d'incinération ci drogue yu ñu jàpp édition 2013 bi dañoo ñëw di lakk élément OCRTIS yi constaté
na 23 capsules boo xam ne cocaïne pure en forme de liquide d'un poids total d'1 kilogramme moo na mër réer 1 kilogramme sans sax 23 capsules yaa nekkoon responsabilité yaay da nekkoon foofu actrice yaa yoroon responsabilité bi 23 capsules boo amoon lan cocaïne pure forme liquide wanuñu ko kilifa yi mu réer élément yi nga doon jiite nekk ci biir ku ne di wakkante ne waaw lii fu mu dugg ma fàttali fan lañ jëlee capsule yooyu ñi ngi ko jàpp le 4 mai 2013 ci kun doon tuddee Prince Bangoura capsule yooyu ñu ngi ko jàpp 4 mai 2013 ci kun doon tuddee Prince Bangoura xam nga nee naa leen en forme de liquide la boo ko mélangé ak ay produits chimiques nee nañ da lay jox 20 kilos de cocaïne en poudre d'ailleurs c'était la première fois saisie bu mel noonu di am Sénégal 23 capsules yooyu réer ñuy wokkante biir OCRTIS ba am kenn ci élément yi bu takk fitam ñëw na la Cheikhna Keita yow ana suñu 23 capsules yi nga xam ne génne woo ko wane ko loo ko tontu dama kaa sotti sama toilette intérieure bureau yomb na trop dama ne yomb na trop ñu ne la ana mu nga ne dañ ko war a présenter insérer rek nga ne ko non dama ko tuur sama toilette intérieure bureau ma continuer ak yow ba tey Cheikhna Keita le 26 décembre 2012 jàpp nañ benn guinéen bu tudd Maïmouna Ba bu jógee Sao Paulo Brésil via Dubaï ci sac de voyage bu mu yoroon 2 kilos 500 drogue xam nga drogue yi fan lañ ko defoon gis nga saagu jigéen ñi gis nga li bant buy toll nii comme saagu jigéen bi saag bu ne gis nga li ngay téye nii ci kii bi bant bi mel nii maa ngi ak photo yi ak photo ndaw soosu naa leen ñu téye ko ñu dissimuler ko ci 48 tubes maanaam ci saak yi mu jëndoon saak bu nekk dafa am ay tube nekk ci biir tube bi lañ dugal drogue bi tube bu nekk 45 parce que PV yi sax lañ ma envoyé PV yi 45 centimètres de longueur servant de poignée ci ay sac à main 48 tubes dégg nga baax la ma la wax en bois mesurant chacun 45 centimètres de longueur servant de poignée à des sacs à main pour femmes à raison de 52 grammes de cocaïne en vrac par tube tube bu nekk 52 grammes moo ci nekkoon 48 tubes 48 tubes lañ jàpp de boo ci toj mu am 52 grammes de cocaïne ñu jël ba ñuy présenté 48 lañ jàpp de waaye ba ñuy présenté autorité yi 35 tubes lañ présenté autorité Cheikhna Keita yaa nekkoon directeur autorité fan la li desoon dugg 13 tubes bi desoon boo ko calculé mu jox la 676 grammes yu réer na mër na menteñ yu réer ba ngeen di présenté 48 tubes yi
13 types bu nekk def 52 dafa réer na mër na mentañ foo ko dugal coow li bari lool biir OCRTIS ay drogue di réer ci biir lu ne xew biir OCRTIS muy bëgg a toj ay éléments yu nekk biir OCRTIS ak OCRTIS ay éléments yu nekk ci biir OCRTIS na faw ñu dénoncer la ne faw ñu dénoncer la nga gis ne gars yi sa kaw lañ jëm parce que la ñu yor ci ay preuve dama lay wax lu tax nga li nga créé yëpp la nga yor ci dafa doy waar ay éléments ne dañ lay dénoncer nga créé yow l'affaire Raymond Ike Akpa alias Austin nga créé l'affaire Raymond Ike Akpa alias Austin piège ko pour lan créer benn scénario booy taqalee ndeysaan le commissaire Abdoulaye Niang directeur général de la police nationale nga salir delu police ndax yow pour sauver sa bopp nan nga créer affaire Raymond Akpa yaa fa yóbbu drogue ba yow parce que yéen ñaar yéen a den dil moom dina ko wax dinaa leen liiral la mu wax ca tribunal ba ñëpp di dégg du entre 4 murs d'abord da nga ko arrêté mettre ko en isolement pendant 10 jours te nekkutoon boobu ci loko OCRTIS yaa ngi ko dugaloon feneen lu mustaam waaye boobu moom ci boppam Raymond Ike Akpa Austin xam nga ko de Cheikh na sa copain la kooku ci boppam wax ay éléments OCRTIS na man comprendre parce que yow mii di Keita yàgg na laa jaayal cocaïne te yaa ko doon jox wax dem nga fi tukki Russie séminaire mu ne balaa ngaa dem séminaire bi jaayal na la cocaïne pour yow ñetti tube yéenay fàttaliku tube yu réeroon ne ma waxoon ñetti tube bu nekk def 52 grammes jox nga ko mu jaay ko mu nekkoon cocaïne nee na moom musu ko woon gis sax lu ñu mel ma lay liiral compte rendu bi moom article laa lay liiral l'affaire de la drogue refait surface. Le Nigérien Raymond Ike Akpo, plus connu sous le sobriquet d'Austin, a comparu hier à la barre de la chambre criminelle de Dakar pour les faits de trafic de drogue et de corruption. Maanaam ma tënk ko ci wolof na coowul drogue dellu siwaat na ndax Nigérien bi di Raymond Ike Akpa ñu gën ko xam ci Austin ña ngi ko doon atte ca chambre criminelle pour les faits de trafic de drogue et de corruption. À la barre, il a accusé le commissaire Cheikhna Keita, ancien directeur de l'Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants, OCRTIS. mu ne ba mu taxawee jàkkaarloog kii di juge wax ne commissaire Keita lu mu ci cette affaire avait secoué l'administration de la police avant de conduire à la radiation du commissaire Cheikhna Keita, lequel avait à l'époque déclaré qu'il avait un vaste trafic de drogue. Lii la déclaré woon pour nëbb moom ñaawteef yi mu daan def. Devant le prétoire, l'accusé a directement désigné maanaam Nigérien bi Raymond Ike Akpa dafa ne a directement désigné Cheikhna Keita, ancien directeur de l'Office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants, qu'il avait arrêté à l'époque. Moom mooy wax de Nigérien bi. D'emblée, Austin a reconnu les faits qui lui sont reprochés en déclarant avoir vendu 50 kg de drogue destinée au commissaire Cheikhna Keita pour le financement de l'activité musicale de ses enfants.
mu toog mu ne juge 50 kilogrammes de drogue Cheikhna Keita jox na ma ko pour financer groupe Takeifa soxla woon soxli pour financer ay activités musicales ay doomam mu ne il voulait prendre les nouvelles du commissaire qu'il dépeint comme son ami mais quand il a appelé sur le téléphone, c'est le commissaire Cheikhna Keita qui a décroché. Ce dernier l'a informé de la mutation du commissaire Niang. C'est ainsi que j'ai fait la connaissance nu mu xamante commissaire Keita ñuy waxante et on s'appelait au téléphone tous les jours yow ngay nekk directrice OCRTIS nan nga man di wax ak téléphone gis nga ne xam la non dama ko bëggoon wol ba dafa indi non da la doon dilal drogue mu wax mooy wax de j'ai fait la connaissance du commissaire Cheikhna Keita. On s'appelait tous les jours à révéler l'accusé qui renseigne qu'avant son arrestation il avait joint le commissaire qui séjournait en Russie pour lui demander de lui acheter des parfums de classe. C'est ce qu'il avait fait à l'époque. À son retour, il m'a appelé chez lui pour me remettre les parfums. En plus, il m'avait donné un paquet contenant 50 grammes de cocaïne. Il m'avait demandé de le mettre en rapport avec une personne qui pourrait, moyennant 500 000, écouler cette quantité de drogue dans le marché noir sans tambour ni trompette. Le Nigeria a tout de même battu en brèche le délit de corruption de 20 millions qui a été retenu à son encontre. S'il a reconnu avoir des transactions avec le commissaire, il a lavé à grande eau le commissaire Niang en soutenant qu'il entretenait avec des relations sereines qui n'ont jamais parlé de vente ou d'achat de cocaïne. Fait que commissaire Niang bi ñoom Cheikhna Keita lay wax moom moo doon takkal Abdoulaye Niang lii la wax ca tribunal ñëpp di dégg. Élément OCRTIS ba ñu defee bilan nee nañ 1er juin 2012 ba 31 mai 2013 lu toll ci 360 boulettes de cocaïne 360 boulettes de cocaïne lañ jàpp mu leer nañ mais ba ñuy lakk à leur grande surprise 255 boulettes de cocaïne lañ wan autorité Cheikhna Keita yaa nekkoon OCRTIS waxal différence 105 boulettes yi fu mu jaar 360 boulettes de cocaïne 105 boulettes yi foo ko dugal ci ñun la am ay éléments OCRTIS yu dem gis directeur général bu police nationale Abdoulaye Niang nit ku baax kooku dem gis à l'époque le ministre de l'intérieur général Pathé Seck ne c'est pas possible ñu tegal ko fay na ko dañuy jàpp ay cocaïne muy réer boo laajee Cheikhna Keita mu lay làkki daada bu jàppee du mettre sous scellé ñu wax ko Pathé Seck jëlee ko bopp OCRTIS ubbi enquête affaire yi di raam nag di jëm ci moom xam nga lu mu def mu daw gaaw avec la complicité d'un journaliste bu nekk ami intime famille bi du groupe musical bien préparé bëgg a wëlbati affaire yi xam nga on crée un cas dans des cas wëlbati affaire bi y a un def interview y a un vaste réseau de trafic de drogue au sein de la police coolu na cour commencé nag di sosal lu ne commissaire Abdoulaye Niang di victimiser wu te lépp moo ko def et vous savez pertinemment que dañ la war a radier te dañ lay radier loolu la ñu def rapport d'enquête bu direction de l'inspection des services de sécurité bu police ñu koy wax la police des polices comme ni nga gisee police mener enquête am pour situer les responsabilités xam dafa garaaw nga ne ci biir police gars yi def enquête ñu gis njombe yi nga def yëpp ci biir OCRTIS ñu jëli sa dealer nigérien bi Raymond Ike ak Padi Austin moom ba ko police des polices enquêté mu ne moom sa complice la na moo lay jaayal drogue jaayal na la lu toll ci 50 kilos cocaïne moom moo ko wax
step by step lañu dem ne ñaari kilo cocaïne yiñ fekk këram yaa ko jël indi ko këram pour moom ba pare buñ ko jàppee mu takkal ñaa nga yow yaa daa fomante complot contre le commissaire Abdoulaye Niang heureusement Austin comme ni mu ko waxee ci tribunal ne laal Abdoulaye Niang takkewul laalul xamul bu mu doon dil yow la doon dilak complot bi toj ci biir loolu sa élément yi nga daan ànd ak di defi ay opération ñooñu révélé ne da nga doon mettre sous les éléments bu la laajee ngay lii tuur naa ko nan ngay jëlee cocaïne bu toll ne dama ko tuur sama dossier intérieur ba coow li bëree ba ñuy auditionné Austin le 13 juin am na benn élément parce que ci fichier yi ma yor sax am na fichier audio et fichier audio yoo xam ne ay témoignage la ci yàkkamti ñu falsifié PV waaye kooku ba mu génnee ba taxaw ci kanamu tribunal bi sel deram lan moo nekk conclusion rapport bi Cheikhna Keita radié de la police ñu dàq la kooku mën ngaa ñëw taxaw li nga def ni yëpp di ñu wax ay valeur ay fen ay kii mais bu ñu wax monstre yaay véritable monstre yow doo monstre sax xaw ma lan nga quoi nañu wegante joxonte cër musuma la tudd du daaw du ma la tudd sama parce que li ngay def intéressé wu ma yàlla xam na ko je perds pas mon temps à regarder certaines choses jamais njaboot gi ma yàlla dénk jamais ay belli jàpp sama sa ñaamur toog ma joxe sama point de vue sur ñaari cas yi tax ngeen ni ratatat di wax Sonko Adji Sarr mais Sonko dafa war a wuy ji te day wuy ji amul problème pourquoi en faire un événement national ou international mais ce dossier là il faut que ñu vider ko il faut que ce dossier soit vidé Sonko dafay wuy ji par la force te day wuy ji dox wuy ji moom dafa bëgg seetal dara aussi xanaa foog naa ko dina wuy ji na ko doyen des juges woo mu dem wuy ji te jour buy wuy ji dara du xew day dem dugg ci bureau doyen da Sénégalais yi doxi seen soxla où est le problème pourquoi en faire un événement parce que c'est un fonds de commerce là dafa war a wuy ji te day wuy ji où est le problème ce dossier là il faut qu'on le vide dafay wuy ji doyen na ko woo mu dem wuy ji bu wuy jee ba pare doyen loolu lañ ko fale moom mooy apprécier dossier bi lem cay def man mënuma ci dara yéen mënu leen ci dara bu waxee ne day dem procès dañuy dem procès où est le problème bu waxee ne dañuy dem procès où est le problème y a aucun problème bu waxee ne da koy classer sans suite nangul ko bu ko waxee ne day dem procès dañuy dem procès voilà bu ñu demee procès nag ku nekk nitu dëgg-dëgg li nga war a wax mooy képp ku taqee ci mbir mi képp laa la wax de ku taq ci mbir mi ñu tudd sa tur ci mbir mi warloo ngoog askanu Sénégal taxaw à la barre setal sa der du ñu làq doom dóor doom voilà le véritable combat képp kun ci tudd ci mbir mi lu toll ci tarfatul ay ni kaay leen ñu def jonction boobu ñu xeex loolu képp kun ci tudd ak poste boo mën a occuper ak loo mënta doon da nga warloog sénégalais yi dem à la barre setal sa der parce que y a eu 14 morts à cause de ce dossier y a eu 14 morts à cause de ce dossier mais dossier bi du fonds de commerce man bokk c'est pourquoi j'en prononce pas ki ñu wax war na wuy ji ma ne leen xam naa sax date bi ñu jàpp pour mu wuy ji mais du ma ci wax parce que pour man je rigole quoi c'est banal
il est tenu obligé d'aller être entendu dans le faux par le doyen des juges loolu yoon bu demee toog laaj ak tontu doyen des juges jël dossier xool dossier bi lam cay def moo koy def bu ne dañuy dem procès buñ tàmbalee ne dañuy dem procès ñu dressé liste ñëpp ña ca bokk kaaw Sonko dressé kaaw Adji dressé ñu xool ñëpp ñi nga xam ne tudd nañ leen ci toll ci tarfatul ay na la ñu leen kaa leen wuyu ji dem leen wuyu ji ñu taxaw à la barre ñu leen di laaj ñuy tontu ba rek ñuy leeralal askan wi li ci xew voilà man loolu mooy sama point de vue combat yi ngeen di mëne ak ay Sonko nag yooyu seen affaire la ñang baaloo xam nga nu muy def ngay delluwaat ruqam continuer liggéey waaye Cheikhouna si je suis un monstre au service du peuple sénégalais au service de mon pays mais malheureusement yow da ngaa yàq deru police tu t'es transformé en vulgaire rip dealer fee yaa ngi nii ñu radier la radier sort de la police kon amoo benn valeur wala leçon de morale boo may wax musuma laa tudd nag yaa toog sa lan tàng rek ngay ratatat di wax nañu ormalante joxante cër combat yi ngeen di foog ne ñun dañ ci nekk duñ ko sax xooluñu ko sax voilà taluñu ko en fait kon gars yi jéggalu ñëpp lii laa bëggoon a wax rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp leen dig daje incha allah ci beneen waxtaan voilà may wax na xoolal nag dinañ leen sosal on est prêt on accepte ça on est prêt on va endosser garaawul xam lu am intérêt lu am intérêt finalité bi lu ne den la ko waxal garaawul mais finalité bi moo am solo wax naa leen gis nga législative lu ne wax nañ ko sénégalais yi def nañ leen war a parce que sénégalais yi ñoo yor seen cëgal gu leen neex la ñuy def mu fier ci ñoom fier ci sénégalais yi ne pat rek ba bés ba ñu def li ñu war a def kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp di dig daje incha allah ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf. Nan len joge